أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala di julli ci seyduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baal wax di leen baal ak ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole jéggal wa tabarakallahu ñoo ngi leen di dokkeel ci guddi gu tedd gi ñu génn di guddi gàmmu ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bari lépp lu ci ñaan ci ay yiw yàlla ñu ko yàlla defal nangul ñu ko ci barke borom guddi gi waaw mbokk yi kon ginnaaw nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu tey ñu jukki tomb bu am solo boo xam ne jaaroon na fi ay at ca ginnaaw waaye saa su ne rek bu ñu indiwaatee benn tomb boo xam ne mosoon na fi jaar dañu ñu ci yokk yeneen yoo xam ne gis yàlla la gëstu gi moo koy indi ñu mel ni léeg-léeg sax ay mbokk di ñu ko laajaat ngir ñu indiwaat ko ndax ni mu amee woon solo muy thème boo xam ne dafay aju ci wàllu ziwaaj nikaax maanaam wàllu sëy ak yi nga xam ne moo ci aju moo tax tey ñu jukkiwaat ko ngir fàttalikonte ko ak mbokk yi kon mbokk yi ñu bokk xam ne sëy muy denc soxna lu am solo la waaye lu jëm bi bànneex rek tax ñu si dugg waaye jaamu yàlla bu rëy la jaamu yàlla bu mag la dundal sunna la borom subhaanahu wa taala déggal ñu ngir ñu dàq soxna wala nekk alquran karim ci suuratu nisaa ba'da auzu billahi mina shaytaani rajiim fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa masnaa wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahidatan borom subhaanahu wa taala nee na ngeen takk lu leen neex ci jigéen rajo bi nañ ko réglé nekk foofu na ngeen takk lu leen neex maa taaba lakum lu tee ci yéen mooy lu leen soob rek jëlee leen ko ci jigéen tàmbale ko ci benn boobu benn doylu ñaar su ñaar doylu ñett su la ñett doylu ñeent nag mooy yemukaay weesu ñeenti soxna saxut ci diine képp ko weesu ñeenti soxna yoon bëccëg na la jalgati ka lislaam ñeenti soxna la ñu lislaam yemloo waaye gis nga lu ci teg fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahidatan ku ne yaa gën a xam sa bopp borom bi subhaanahu wa taala ne su ngeen ragalee ne bu ngeen amee lu ëpp benn soxna du ngeen leen mën a yamale da ngeen di jekk kon waaye ban la mu ne na ngeen yem ci benn soxna kon ku mu wóor bi yow benn soxna nga attan la ñu wax nag attan boobu du ci wàllu financement rek wàllu joxe déedéet sa poche mën na gis na doo yor doo mën a yor ay soxna du poche bu gis rek yor ay soxna dafa aajowoo ak mat fulla fayda expérience loolu lépp dafa war a daje xereñ bëgg rek poche bi diis na rek nga yaakaar mën nga yor ay soxna mën lu ci génne déedéet wala borom bi ne su ngeen ragalee
jéng yem nañ ci benn. yemale ay soxna nag mbokk yi ñu bàyyi xel ne l'islam yi teguñu sa soxna yëpp yem ci yow ci sa xol déedéet loolu mënta ne alquran ne walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum waaye fala tamilu kullal mayli fa tazruha kal muallaqa mënu leen a jàmbaare góorgóorlu ba seeni soxna yem ci sa xol seen xol yow mu yor ñaar soxna yow mu yor ñett yow mu yor ñeent say soxna mënuñoo yem ci sa xol foo fokk am koo ci gën a bëgg waaye li la yoon di tere mooy nga fesal ko nekk ci kër gi di jaxase soxna yi foo aaye rek ay ñi neex rek nga wax fu la foo tax digge fu la foo di digge garanti bi soxna si yoo xam ne day tax bu génnee di bëj bëj ci kanam yi moromam yooyu mën nañ am góor gi yées nag ci góor yi mooy góor boo xam ne bu aayee fu mu aayee yàq fa morom jigéen ja yeneen morom yi mu yàq fa seen i def kooku ci jikko yi yées na foo aayee waroo fa tudd tur beneen jigéen boo xam ne ku dul kii nga aaye ci moom loolu la ñu yoon sant waaye ala kulli haal xol bi moom soxna yi mënuñu ci yam fokk am ko gën a bëgg waaye sharia li muy bañ mooy kooku nga gën a bëgg nga fésal ne kii laa gën a bëgg loolu la yoon di bañ amaa denc ko ci sa xol yéen tamit jàngal nañu ni ñu yore kër daf daan séddale sallallahu alayhi wa sallam daan séddale daal bu séddale ba noppi mu ne yow yàlla sama borom lii de la Muhammad moom la ca xol ba nag yaa xam xam nañ ne xëy na ni Xaysa meloon ci moom benn ci soxna ba meloon ci moom mais daaw ko fësal loolu def na tolloo na ay gi di tolloo yenn góor yi mbokk yi moo tax soxna wax naa duñ daal nga dégg alal rek yoroo ko foog nga xam sax lu diine àtte ci ay soxna foo aayiwu yoon tere na la nga dugg fa ay dama fàtte portable beeg dama fàtte du calpe beeg di lambar ci néeg boo xam ne du seen ay lu woon bëggut loolu fa nga foo aayiwu waru fa dugg même boo amee loo soxla yónneel ñu génneel ko loolu yoon bëgg bu dugg mënta ñàkk ba dugg mënta ñàkk nga doon dugg bu far bu am teguwaay boo xam ne mënta ñàkk góor yi bëri respecté wuñ règle yooyu dañuy dugg ci seen néegi soxna yoo xam ne aayewuñ fa di créer ay bokkin ay problème ci biir kër gi loolu bokk yi ñu moytu ko kon mu ngi noonu ci wàllu soxna yi ba tey mbokk yi borom subhanahu wa taala waxaat ak ñun wa ankihul ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum waaye gis nga lu ca teg in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim bon kilifa yi waajur yi borom subhanahu wa taala mu ngi wax ak yéen maye leen xale yi jigéen yi buñ tolloo ci sëy seen doom yu góor yi buñ tolloo ci denc soxna wutal leen soxna ñu jigéen ñi buñ tolloo ci ñu maye leen loolu la borom bi santaane ne ñi baax ci yéen sax ci jaam yi góor yi ak jéebéer yi mooy jaam yi jigéen ñi maye leen ba ñuy teqale gor ak jaam nag jaam moom jàpp nañ ni rawatina fii suñu réew mi gisuñu ko fi waaye ku ci yor doon bu jigéen nga góor-góorlu su matee dem dugg ci néegu sëy nga fexe mu dugg ci néegu sëy lu bari ci dëkk bi jafe-jafe lay doon yor ay doom yi jigéen ku ñaan si nga indil ko ay jafe-jafe di seet lu muy liggéey mag ñi daanañ def lu am solo gis ne xam nga fii xoolal yàlla daaneel ay bi in yakunu fuqara in yakunu bu ngeen nekkee fuqara ak di waay ñàkk situation amu leen situation yughnihimullahu min fadlihi yàlla dana garanti seen wërsëg bokk na ci ñett ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom moo leen warlool seen wërsëg ñett ñooñu lim na ca ndaw lu teel a takku soxna ngir takku tubéen ndaw lu teel a takku soxna ngir bañ a njaaloo kooku yàlla ko yor warul wërsëgam mais suñu borom ne bu leen ragal bu ngeen amul situation ngeen takk ngir fegu man yàlla maa garanti seen wërsëg kon parents yi nañu xam loolu bu nit ñëwee
góor di ñaan si sa doom ngal la li la yoon jëkk sant yonent bi jàng sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu yoon isa ataakum man tardawna diinahu la waxul ko fa zawiju bu nit ñëwee di leen ñaan si seen doom ngeen xool jikkoom mu doy leen xool diineem mu doy leen fa zawiju yi may leen ko soxna su ngeen ko deful gis nga lam ci teg yàqu-yàqu bu fitna ak yàqu-yàqu bu rëy lay doon ci kaw suuf loolu mooy lii xew mariage précoce xale yi bu leen tere may xale yi dafa teel ak ki nga mën ki ngay tere ñi teel ko may te mën a ko tere farantu amu ci kenn ku mën a tere sa doom farantu rawatina xeetu jumtuwaay xarale yi génn di réseau yi portable yaa ngi jox sa doom portable fanaanoo ak moom léeg-léeg nga génn dem jàkka ja mënoo ko surveiller 24 heures mënta nekk il faut xale bi di am ñu muy jox ko may leen xale yi jàmmal ñàkk bi ci xool li mu doon junj léegi mag ñi daan ko def mooy maye sa doom góor ñëw góor bu baax yiw nga xool ko mu doy la ci wàllu jikko ak ci wàllu diine nga may ko sa doom xool ne amul situation nga jox leen dëkkuwaay ci kër gi boole di leen jàppale ba keroog muy man loolu man mii doy naa ci seede wallahi naazim sama waajur def nag ba tàyyi may nit soxna dëkkal ko ci kër gi di ko jàppale ba keroog kooku di mënal boppam loolu mag ñi daan def démb mais léegi liy xew xam nga lan moo dikk nekk muskila ci Sénégal fi nekk yi mooy góor yi am kër am soxna jël responsabilité yëpp jox ko seen soxna yi même kuy ñaan sax dañuy ëffal ak soxna yi loolu góor gu dem ba àgg ci dayo boobu te ko jàpp soxna wàccoon na la mënuñu jël sa responsabilité ci maye sa doom bu jigéen mënuñu jël ay responsabilité ci sa kër taxaw ne lii laa bëgg ci sama kër ku ñaan sax même lu mu baax bu doon fanaane jaamu yàlla di góorgóorlu te xaj ay matt nangool liggéey am jom du tee da ngay dem waaw moom kay moom dem leen rek bu ngeen gisee soxna yi lu soxna yi wax rek yàmbaral na moom góor yu gis boo demee ci kër sax di ñaan si soxna sax nga gis góor gu mel ni sax demal parce que ëllëg loo fa daj jigéen ñi daañu ne teg lu mburu dajul ci daal bi góor gu leen ëllëg jigéen ñi di góor gu responsable góor gu responsable day jël ay matuwaayam tere nag waxtaan ak soxna si kii kat dafa ñëwoon di dagaan suñu doom ji nag ñoo ko bokk ngeen bokk toog waxtaan si waaye nekkul da nga jël lépp jaleñ ko soxna si rek ak bañ sa soxna mere la am na ñoo xam ne mënuñu maye seen doom bu jigéen ji bañ seen soxna yi mere leen te pourtant kii ñaan si seen doom bu jigéen bu baax la waaye xëy na mbirum alal képp koy xeeb nit ngir alal képp gënu laa gàtt xeeb boo xeebee nit ngir alal xam nga lu muy firndee da ngaa jàpp ne kii mooy may boppam te kenn mayul sa bopp mbokk yi nañu delloo si suñu xel te kër yi nag góor yi di jël seeni responsabilité jigéen bu matoon duñ ko ñuur ko di indi la ko ku yor soxna di bañ mu mere la matoo nag meru soxna kenn mënta dëkk ak soxna te du la mere topp bëgg-bëgg soxna borom sallallahu alayhi wasallam waxoon na bokk na ci mandargay asraatu saa mujjug jamono danañu dem ba góor ñi dañuy jiital jigéen ñi di wommat góor ñi ñu mel ni ay xar loolu ci mandargay mujjug jamono la bokk kon loolu la borom bi wax ñun nañu ci góorgóorlu maye jigéen ñi te teel leen a maye góor ñi ñu bu ñu matee am soxna ñu wutal leen soxna wa min ayaat yi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan gis nga suñ borom ne bokk na ci kéemtaanu yàlla gis nga mooy mu wutal leen ay soxna yu bàyyi ko ci yéen na sababu yàlla doo am soxna xar wala soxna nag wala soxna bëy waaye déedéet ne soxna yi mu leen wutal ci yéen la jógee nit ni yéen laa leen wutal min anfusikum loolu kéemtaan la nee na li taskunoo ilayha gis nga li taskunoo ilayha bi darsu bu jigéen ñi war di jàngal sa borom kër bu des ci biti sonn naaj bi jàpp ñàkk bi coono yi jafe-jafe yi bu ñëwee war na fekk ci kër gi da koy dalal li taskunoo ilayha ngir ngeen jege soxna yi seen xol di naat ngeen di dallu am fu ngeen dalloo am fu ngeen féexloo di ci wàccee seeni jafe-jafe yi ngeen daj ci biti loolu la ñuy doyee jigéen mais jigéen boo xam ne boo amee problème ci biti boo ñëwee safara bu gën a tàng ngay fekk ci biir kër gi boobu soxna baaxut mais boo jaxam ne bay nugul ma waddatan war ma def seen diggante nag
mbëggeel ak yërmande lu jigéen ñaaw am góor ko bëgg waaye lu góor ñaaw it am na jigéen ju ko bëgg loolu mënta ñàkk kenn koo xamante da nga ne kii kenn bëgg ko ki ngay gis ba di ko seetlu ba naan kii ndax am na ku ko bëgg am na ku mu teree neeral loolu yàlla ko def ko jàngale ko ni ko moo datan ko xam ma def ci mbëggeel ak yërmande seen diggante moo tax ñaar yooyu dañuy wax ne sëy boo xam ne amul mbëggeel amul yërmande dara nekkul fa parce que suñ borom bi waxee ne maa leen boole ngeen sëy ñaar yooyu la ci tudd sëy bu ñàkk mbëggeel amatu fa yërmande amatu fa dara amatu fa mbokk yi waajur yi foofu yi nañ bàyyi xel léeg-léeg sa doom bu jigéen sëy ci kër jógee fa am jafe-jafe ñëw wax la ñaari mbir dese ne am na ci waajur yi irresponsable mooy li ma doon wax léegi matuñ responsable dañ fay téye xale bi yaay ñi ñëw takk ndigg li waaw ana bàjjen bi mu ngi nii waaw bu ñu dem na toog lii moom dañ koy lijjanti jafe-jafe bi gën a rëy toogal fii mu ñëw nangam kooku taxul ñuy wax waaye beneen bi tax sax mu gën a yokk di wax mooy nañuy bañ di forcer jigéen ñi ci sëy te fekk gisatu sa boppam sëy daaw am na fu muy toll li passé di bon suñ borom ne maa ko daganal sallallahu alayhi wa sallam ne li yàlla daganal lépp lu mu ca gën a bañ mooy passé daf koo daganal ba noppi bañ ko ci mu am ci lu dul ayn la bu ko jar mais sëy am na fu muy toll ñaari waaye dañ def ay dab moom mooy noflaay kon sa doom bu jigéen bu ñëw am na fu borom këram tolloog moom ci xaal gis nga yi ngay gis ni xëy bakkan faatu ci sëy te kenn ci waaye ñaari ñettante yi ñoo ko def morom jigéen ba soxna rey borom këram wala borom kër rey soxnaam ci rey bi day waar bi dégg ci réew mi ci jamono yi ñu toll amoon na ay signes maanaam manifesté woon na waajur yi yëpp ko naan amaana waajur bu jigéen kii yëpp ko di forcer ci ndaw si dina demal sëy la nga sant sa doom bu jigéen bu ñëwee déglu ko ak lu mu indi lu mu mën di wax rek nga woo borom këram waxtaan si ak moom def say gëstu def say recherche ba xam lan moo nekk ci mbir bi waaye ñëw rek nga taxañaat yóbbu kooku mbokk yi parents yi nañ ci bàyyi xel waaye bu ñu ñëwee nga téye di laaj ay loo xamante ne bi ay yëfi caaxaan la kon loolu waxtu baa ngi dem loolu ñu bàyyi ci xel mbokk yi kon mawadda ak rahma lañ doon leeral bu ko defee ci wàllu xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi subhanahu wa taala tere na góor buy beru ak jigéen buy beru ne duñu sëy la ruhbaniya fi islaami la wax diine ji du diine labbewu kon beru rek toj total ne damay jaamu yàlla yor sa kurus damay jaamu yàlla ak ne ci gox bi rek di dem ak dikk rek fu gaa yi wax ku takk nga ne ko euro ménage lambar yi ci xew yi di sant bi kër te yow doo takk soxna yi boobu it baaxut de boobu it baaxut gis nga nee nañu jaamu yàlla ci am soxna moo gën a diis ëpp doole buñ ko tegee ci balance mooy gën a wàccee balance bi jaamu yàlla ci am soxna loolu lu wér la lu am solo dem nañu wax ne sax benn ràkk bu bàyyi ko ci ki am soxna moo gën juróom-ñaar fukki ràkk célibataire da ngay fanaanee jaamu célibataire góor-góorlu di tocc ci kurus bi di tocc ci njàngam alxuraan même durus bi loo xam ci lu baax def ko kii tax am soxna daay nelaw am nag soxnaam am bànneex ba fajar mu yeewu dóor ñaari rakam ëpp la yëg gaa yi góorgóorlu leen waaye gis nga nag mbirum soxna nag du ay calcul boo gis muy calcul di xool man lii laay am par suuf bu ma takkee soxna teg ay bilan bu ma takkee bu jëlee nii lu may dese ku ñàkk jom bu doo ci génn ay mbir mi du ay bilan du ay calcul in yakunu fuqara ay ban ko dóor na leen ko léegi yughnihimullahu min fadlihi loolu ñu yàlla wax jël leen takk leen man yàlla ma garanti seen wërsëg loolu yàlla ñu ko wax boo doyloo yàlla dugg rek bàyyi calcul yi suñ borom garanti seen wërsëg am na ñoo xam ne bu ñuy dugg ci soxna dara yow ñu ko tey dugg nag dugg yi ubbee ko loolu mbokk yi nañu ko bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni temps bi mat na incha allah waxtaan bi nag day continuer dañuy koy bëri na yu bari yu ñu war a leeral ci sarti sëy ak ay mbirum passé liaana ayda yooyu yëpp incha allah ba ci ay zihaar xulxo
yooyu yëpp ay masail ci wàllu ziar danañu ko leeral ci àjjuma yi di jëm suñu kanam incha allahu taala yal na yàlla defal dégg defal ñu topp waaw macha allah wasalaamaaleykum